yéen ñi bàyyi xel kërug yéenekaay gi di saabal tomine di kërug yéenekaay gi jiitu ci joxemi xibaar ci làkk wolof ak Sa Touba TV ak saabal TV mbokk yi nu ñëw ci bataaxelub njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëm ci liggéeykat ak ndawi ndoxal gi ci ay kàddoom yéen naataangay liggéeykat yi jigéen ak góor ci jamono nu toll ci sunu mboor nga xam ne jéego bu nu teg bu ne jëm ëllëg day jëmmal màndargay dige ak yaakaar kon jaaru na lool ci man ma yëkkati ay kàddu jagleel leen ko yéen jigéen ak góor ñu jàmbaara ñi sax ci yittey sunu réew mi yéene ci lu amul benn werante kenn ko sunu ndoxal gi di xool sunu réew mi Sénégal gi sunu réew taxaw na tey ci fajaru jamono ju yees jaar ci gis-gisu ëllëg koo xam ne ma réew gu ne ak fu mu mën a féete war naa mën a sigréwu ci njuréef yi kenn ku ne war a dugal loxoom Sénégal gu juboo leer te yamale goo xam ne suqaliku bu sax te matale dootul doon gént waaye day doon lu wér lu matale fépp bu sunu réew amee démocratie bu dëgër dal ak jàmm di li ko waral ci li ëpp mooy seenu ko jaayante seenu xarañte ak seen dogu ci liggéey bi yéenay sàmm mbaaxi sunu bokkeef gi way fenti sunu ko suqaliku di lantinoor yi déggoog askan wi tey maa ngi leen di woo ànd ak nawloog cër bi ma leen jox ngeen doxal pas-pasu jubal jubbanti na ñupp dëggu ak royukaay di jiitu ci seen jëpp jëf na ngeen bàyyi xel bu baax ci seen liggéey saa su ne li ñëpp bokk nga xam ne yittey réew yi ak seen nekkin ñooy jiitu ci leneen lu mu mën a doon ci lu soxal sunu ko jaayante jëm ci Sénégal gu bennoo te naat maa ngi leen di bàyyiloo xel bu baax solo si nekk ci leeral ak sàmm ci sunuy jëf ak sunuy dogal sunu ndoxal gi cër bu am solo la am ci jëmmal bëgg-bëggi sunu askan te ci loolu la amoon yéene fàttali leen gëm-gëm yooyu war a doon li ñuy wommat ci sunu doxalin sartu ñaari junni fukk ak ñaar fukk ak juróom ñaari fani décembre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar bi aju ci leeral ci sartu alali askan wi tëral na anam yu leer ci sàmm ko liggéeykat yi laale ci saytu biri askan wi fisal na wareef ci am na doxalin wu rafet te mucc ayib gu kenn mënula ŋàññi ñeel mbooleem liggéeykat yi càmm gi taxaw bu baax ci xamle ne leeral du ak coobare waaye wareef la sart bi ay tombam juróom-ñaar tomb ñaar ak juróom-ñaar tomb ñett fàttali na nun ndawi penc mi am nanu wareefu bàyyi xel bu baax yorin bu mucc ayib ci biir yu nu dénk ak di ko yoole képp ku wàcc yoon wi ñu rëdd ngir saytu alal askan wi doxalin woowu doonut wareef rek waaye mooy ngor di feddali sunu ko jaayante jëm ci réew yi nuy liggéeyal loolu moo tax nu jox taxawaay bu am solo ci aar layookat yi wala yoolekat yi day am na solo lool kenn ku nekk yëg péexte ak taxawu ci tasaare ci kaaraange ay xibaar yu jëm ci ay ndëngate wala jëf yu méngoowul ak jikko ju rafet wala yoon jaayante googu nag day wane yéene ji nu bokk am ci tabax gouvernement bu jub lalu ci jikko yu rafet ak wareefu leeral maa ngi leen di ñaax ngeen amee pas-pas yooyu ci seen liggéey bis bu set di fàttaliku ne seen taxawaay lu gànjaru la ngir mën a wéyal ak sàmm ak leeral ci sunu doxalin takku taxaw nu àndandoo dëgëral sunu dogu ci liggéey ci sakk ak ngor ci sàmmonteeg sart yi nuy wommat ngir nekkin bu mucc ayib ñeel mbooleem saa Sénégal yi sunu sas wi nu bokk ak ku nekk mooy liggéey bañ a dàcc ngir soppi dunduk saa Sénégal bu nekk muy jigéen wala muy góor sunu ko jaayante ngir liggéeyal réew mi romb na waree fi ndoxal gi dafa bokk ci sunu pas-pas bu dëggu ngir liggéeyal réew mi ci sunu gëm-gëm sunu kem tolluwaay kattan xam naa bu baax li nuy xaar yoonu suqaliku yoon ak yamale dafa bari pakk waaye bir na ma ne sunu ko dogu ak sunu bennoo dinañu nu may nu mën a jéggi mbooleem gàllankoor yi ngir sottal naal yu nu bokk
ci sama taxawaayu njiitu réew mi maa ngi jaayante ci nekk seen wet di leen taxaw ci mbooleem li ngeen di sumb te di fexe ba seen nekkin ci seenu ko jaayante di doon lu mucc ayib saa su ne nanu ànd ci dimbalante tabax Sénégalu ëllëg nanu def sunu réew muy suuf soo xam ne ma réew bu ne dina fa mën a tekkee ngir dugal loxoom ci nekkin wu mucc ayib bu ñëpp bokk kon nag maa ngi leen di woo ci dogu ak yaakaar ngeen takkaat laxasaay yi te ñëw nu joxante loxo ci liggéey bu mag bi ñeel réew mi nanu doon ay tabaxkat yu dul àcc ngir Sénégal bu naat te fes ni ki nammeel yu xóot yi sunu askan wi amee ànd ak sama kóolute ak sama cofeel ngir seen jaayante gudul dok ci yittey bokkeef gi Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëm ci mbooleem liggéeykat ak ndawi ndoxaluk Sénégal Sabal Tomb Net